ca dëgg-dëgg barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waa nag boo demee màq nag yaay jongo ma nag sama xarit bi boo nganale fi yëngu waaye ndeysaan daa bëgg a julli mënta fexe ba julli ndax li soxna si jàkkaarloog moom jullee koo kat boobu ba tey maa ngi fi mënoo julli boobu ba tey mënoo julli nooy jàkkaarloog lii di julli yow sax sa julli tey moom yàlla nangu na ko ba noppi ku jàkkaarloog lii waaye macha allah waaye sama xarit bi moo jongo ma nag sama alaaji aas bi amee sa alaaji aas nag wax dëgg yàlla fi mu waaw sa amoore nag miyaa wala miyo waa amoore mooy wér de kurus bi ñaata la saa waay nag wér du gi bari na nag dëgg moom ngay wér de moo taxit def nga yëf ci réew mi def nga yëf falaayam def nga yëf ci réew mi en tout cas